xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy dóore ci Touba Mouride département bu Bounkiling benn soxna bu fa ñàkk bakkanam mardi ginnaaw ba nga xamee ni daan na jóge woon ci dëj ànd ak borom këram moom mi nag ab accident la def ginnaaw ba nga xamee ni ñi ngi yoroon ab moto tricycle moom soxna si nag daal ci la jaaree ñàkk bakkanam ci loolu boobu lépp l'accident gendarmerie nag daan nañu tijji ab enquête ginnaaw ba tamit ab néewam daan nañ koy yóbbu ca centre de santé bu Bounkiling. Tentative d'agression boo xam ne dafa mujjee ci ab violence bu metti lool samedi ci cité Mentor à Zac Mbao 3 jeunes yoo xam nag daal ñoo yoroon moto ñu daal di attaqué benn dame boo xam ne ci yoon bi nag lañ ko daal di attaqué bu jógee woon ci ab cérémonie religieuse moom mi nag ginnaaw ba ñu ko doon menacé ak paaka bu ñu yoroon ngir sàcc bien yi nga xam ne daan na koy yoroon jamono boobee moom nag daan na leen di jox li nga xam ne moo téléphone am ginnaaw ba tamit mu daal di yuuxu ba ñi nga xam ne ñoo di dëkkandoo yi wala ñu nekkoon ci alentour yooyu daal di génn ñaar ci suspect nag daal lañ daal di jàpp xaw leen a làpp yu am solo ful ba nag ñoom ñoo def lu ni mel ginnaaw ba tamit ñi nga xam ne ñoo di police daan dañuy ñëw daal di teg loxo ñi nga xam ne ñoo def lu ni mel troisième bi moom tamit ginnaaw ba troisième personne bi nga xam ne kon ci la bokkoon ginnaaw ba daan nañ koy teg loxo mu nekk nag koo xam ni police daan na koy xam bu baax a baax ngir yu mel noonu yu muy faral di def mu bokk ci mbirum càcc yi ñoom ñett ñooñee placé nañ leen sous mandat de dépôt ngir association des malfaiteurs vol en réunion bu ñu sukkandikoo ci l'observateur mi nga xam ni moom moo joxe xibaar bi ginnaaw Balla Gaye sorte bu mu def di attaqué ki nga xam ni moo di Franc di xam leen nag daal moom Balla Gaye mi pare na te Franc nag daal bis bu bëri ak moom ay supporters am dinañ xeeb ki nga xam ne moo di Franc moom mburu parcelle bii nag daal di Franc daan na génn daal di tontu moom nag daal jàpp na ni Balla Gaye mi représenté wul benn menace pour moom mun nag dégg naa ko daal muy defi samay supporters ak man mais nag daal xam na ni bu baax a baax moom mënumaa sax yee su ma doon nelaw mu ne nag daal moom mii ak gaynde la goo xam ne gaynde gu màgget la loolu daal di wax nag daal di minimiser sorte bi nga xam ni adversaire am di Balla Gaye daan na koy def dañaa ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf